bismillah waaye Sénégal gi lée xanaa sale ba yoonu drogue bi la léegi moo ma jaaxal tribune yéene kaay ne jàppati nañ drogue bu bëri day ci suñu géej gi lay maar day taali waaw dama ne la gaal ga ca boppam la mu yor ci ay toll na ci juróom-ñett laa la wax asus démb daal ci altine ji ay booru 7 heures ci suba lañ ko jàpp de te gaal googe ca Maroc la jógee allahu akbar doon dem nag teg diwaanu Guinée Conakry galay yéene kaay dee média gi ne te gis nga ci fàttali waaw juróom benn fan ci weeru juin bii ñu génne ni lée jàppoon nañu benn gaal goo xam ne day 8 tonnes 300 ca Sénébar laa la wax te gis nga ci jamono jooje waaw dama ne la inondation yi day ña ngay dikk de maar di taali ministre Omar Gueye ci la Sénégal waaw ne la ma mën a wax askan wi daal mooy gis nga ren ji lee du ñu yéeg ay gaal de gaal yooyee nga xam ne nañ ko doon yéeg waaw di xuus du fi amee direct news ne ministre Omar Gueye day waaw daal di nay tagg nag programme décennal de lutte contre les inondations parce que Omar Gueye nee na gis nga 2012 mais am na ci ay tund yoo xam ne nit mënu fa woon a jaar lu mel ni route nationale ba re rond-point RTS Dalifort Cité Soleil Ouest Foire booru hôpital Philippe Maguilène Senghor Wakhinane Nimzatt ak yeneen i gox sax Omar Gueye ne te boo leen xoolee loolee réglé nañ ko Le Soleil yéene kaay ne programme fukki at yooyee day ngir xeex inondation fi mu nekk nii kay ne tarkala waaw alerte yéene kaay ne gouvernement bi day jàkkaarloo nañ ak député yooyee daal di cay indi kon ay ginde sur quotidien ne xeex wàllum inondation yooyee waaw dama ne la defati nañ ci ay milliards yi milliards juróom-ñetti ci ay ministre indi nañ ci ay gindi 291 milliards dépensé nañ ko ci juróom-ñetti atu yàlla laa la wax waaw ci juróom fukk ak benn ci ay projet dama ne la programme wala plan décennal googe lu ëpp juróomi téeméeri milliards la 500 milliards ëpp na ko réew mi ko ti yéene Ndakaaru njaay ci boppam moo neexul dund kenn mënu fee dund laa la wax Dakar tàng na Dakar inondé na Dakar am na embouteillage Dakar saxaar saa ngi mel ni tulleeg male wàllum pollution ak jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la ñu dund yëpp Macky Sall daal ma nga ca campagne déguisée ba rek waaw critique yéene kaay ne visite Macky Sall ba ca Thiès day waaw tey la Idrissa Seck nag di wane ne foofee mooy borom waa APR day deuxième division Habib Niang waaw est-ce que nag danañu ko fay borom 24 heures yéene kaay ne en tout cas mburoog soow ba day waaw du yomb sa Thiès de déedéet Lamine Ngom APR Thiès authentique waaw nee na gis nga tey jëlee moom Idrissa Seck day ñëw na ci mburoog soow bi ñeen waa APR ñu toroxal ñu yóbbu ñu second plan jàppee ñu kon ay xuusma ñàpp ñu nekk fii yalawaan ay place yu ñu toog bu président Macky Sall di ñëw di suñu leader te Idrissa Seck moomee daa mës di xas ak a toroxal kon suñu leader bi di Macky Sall APR nag ñin la même bu dee nguur geeg dara ngay yéen la boo leen bëggee nag ñin ñu wax waxet du fi amee dir bi yéene kaay ne mburoog soow ba day ca Thiès ge waaw nëpp na de mburoog soow ba mujj naa nëpp de yàqoogu rëy moo am ci diggante waa APR ak waa réew mi laa la wax waaw même bu dee ministre Augustin Tine daal dinay wax seen diggante taxul diggante ba neex de déedéet yéene kaa gi ne te xam nga lan moo ca doy waar Thiès ci boppam moo ndaw Thiès rëyul de Thiès Mbuur ko gën a rëy Kaolack ko gën a rëy commune yam yor bëriwul te lu toll ak ñaar fukki ci ay doomu aadama dañoo bëgg a nekk maire la ilaha illallah waa APR a ngi nii waa réew mi ngi ne l'info yéene kaa ne mobilisation bu ngand ba day ngir gàttandu Macky Sall ma la ca Thiès waaw guerre ba dana mel ni tulleeg màlle de ñoom seen biir waaw ku ca ne di nga wane li nga man ñaa ànd ak Idrissa Seck day dañuy jéem a wane ne foofee ñoo ko moom waaye waa APR duñu leen bàyyi de déedéet daala si laa nga ca wet wa ca des parce que dafa bëgg a nekkaat maire Ndiaga Diaw parti démocratique sénégalais waaw nee na Macky Sall day bu waree dugg si ci biir Thiès gi lée danañ ko gàttandoog ay pancarte laa la wax defar nañ lu tolloo junni ak juróomi téeméer ci ay pancarte pour wax ko ne ko 3e mandat dañ ko fii tere Thiès tampi Cheikh Sadibou Diop day porte-parole mouvement gëm sa bopp waaw ci source a nee na Bougane Gueye Dany candidat la ci maire bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop banxaasu gëm sa bopp yëpp wax nañoo moom te moom tam d'accord na nekk candidat wu gëm sa bopp ci Dakar ak opposition bi lee Le Quotidien yéene kaay ne jaale bi Macky Sall demoon jaale ji Khalifa Sall day waaw mais loolu mbirum social la waaye jëfal politique moo fa feeñ waaw parce que local la leen boole woon de local la ngi nii boole waat leen te ci wàllu politique day yéene kaay ma jàmbal jàngi nee na on ne dit jamais dañ koy tere évidence yéene kaay ne en tout cas ñu bëree ba bëri day jàpp nañ ne Khalifa Sall liggéey nguur gi la xaru la mooy dem de laas jafe-jafe yi nga xam ne nag moom moo am ci réew yi ñu jégal ni lé mbaa du Sénégal ay seen àjjana 24 heures yéene kaay ne en tout cas projet wu loi bi lé soppi na code pénal bi Macky Sall mi mbaa du kutu boppam en tout cas ñi nga xam ne dañoo mer daal bari na lool maître Doudou Ndoye nee na gis nga loi bi jox na la sañ-sañ nga manifester ba pare mu dugal la kaso maître Malick Sall ne la ñu foog ak li am bokkul de daani taxu ko ni yaatu de ci wàllum terrorisme ministre de la santé day daal dinay félicité Maguette Sène maire Malicounda waaw ci campagne médicale bi nga xam ne kon ma ngi ko doon def ca Mbour Maguette Sène day maire ya nga xam ne ñoom
ñoo nekk ca tund woowe yëpp la dajale indi fa ñaari téeméer ci ay médecin faj fa lu dolloo fukki junni ak ñaar ci ay doomu adama may leen garab teg ca ba pare te fay ñu dara looloo tax na ba ministre de la santé day daal dinay félicité DG wu ko dubile di Maguette Sène sur quotidien ne atekatu conseil constitutionnel ba day mooy doon arbitre bu mujj bi nag enquête yéene kaay ne Arona Sy ñii dee dañ ne waaw ñii ne déedéet rawatina nag ONG Dakar Times de am na ci ay fonctionnaires yoo xam ne day seetal xaalis bu salte blanchiment de capitaux waa GIA baa ko wax libération yéene kaay ne jël tapé day Khadim Diouf waaw moo jël Dieynaba Diallo karimiste ba daal di koy ba ma xëy na ca deuxième étage la ilaha illallah dem naa ca lamb ja diggante Tapha Tine mi de ak Boy Niang 2 du yomb de Max Mbargane day diggante Gris 2 ak Abdou Diouf nee na ku jum daanu France day daanu na démb stade yéene kaay ne waa France day waa Suisse leen éliminé de maa kii toog na suul nañ ko astafurlah France toog na suul nañ ko xam nga ni yow dema ba bu France toogee sax ñu la koy dàkkantelee loolu dafa garaaw pétrole bee ko gën a garaaw fop moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal